di alxames gaynde ga ñëw di yem fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di alxames gaynde ga ñëw di yem karak la Seex Bamba mu mag ma faatu ma mballa ay safaatu anu malaatu bis bam gane àdduna dal di takku la Bamba xam ne am na lam doon sakku fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanu ci Mbàkke Balla yoor yoor la juddo alxames wa Poroxaan yoor yoor di alxames la tabbi fil jinaan bis bam juddo ba takku serbaatam ba Seex Bamba dawul jëkkante koog baayam ba karak la Maamoor Anta naa waaw noo ngi fii kër Serigne Cheikh Awa Balla ci liggéey bi wax dëgg yàlla gars yi ku fi di maçon baa nga di mëloor bàyyi nañ mboolem lu ñu jàppoon tey ci àllarba ji ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Awa Balla ñu ànd liggéey bi di ñaan yàlla na nu yàlla dimbali nu bañ dem bay jébbali caabi ji ci jàmm wax dëgg yàlla gars yi kenn desut daaru ma naan kenn desut maçon yëpp a ngi nii àllarba ju jot fii la ñuy ñëw ba jant so ñëpp a ngi nii damay bañ a lim di juum waaye daal nañu xam ni mboolem ko di maçon te ne daaru ma naan wala nga di mëloor te nekk daaru ma naan yaa ngi fii ci kër Serigne Cheikh Awa Balla gi leen ziar bu baax waa kër Serigne Cheikh Awa Balla ñoo nekk nii di liggéeyal daara Serigne Cheikh Awa Balla yi fii si kër gi liggéey bi nag soññee bi dañ ciy jiital ndongo yi ndax sëriñ bee fi jiitu dongo bu fi dégg ndigal rek te di ko jëfee da ngaa war di teew chaque àllarba rajo bi jumaa ji boo ko déggee rek sa xel warut a dem fenn fu du kër Serigne Cheikh Awa Balla liggéey Serigne Cheikh Awa Balla nag moom mooy liggéey Serigne Touba wax dëgg yàlla képp ku dégg rajo war ngaa mën a bàyyi li nga doon def lépp te ñëw ndax liggéey bi àgg ñu sumbaat beneen liggéey ndax liggéey yi du jeex liggéey Serigne Touba moom tàmbaliment bi lañ xam waaye fu mu àggee xamuñu ko kon nañ ci nekk soññ suñu bopp di soññ suñu mbokk di soññ suñu mbokk dongo yi góorgóorlu leen si baax a baax a baax a baax kàddu gi sëñ Mbàkke Ndialo di mbégte waa Touba.net bu baax a baax seen teewaay si bis bi macha allah di jégalu bu baax nag si kàddu yi xeebu nañ lool si soññee bi nag wax dëgg waaye nag dañoo bëgg a feeñal suñu yéene rek ba ñëpp xam ne daal liggéey bi dañ cee bëgg ñëpp feeñal seen yéene jaa ngeen jëf xam naa kon dañuy daal di jàllale kàddu gi noonu rek jaa ngeen jëf. waaw. déedéet chantier bi amuñu ci benn jafe-jafe macha allah mi ngi dox maçon yaa ngi liggéey gars yi ñëpp ñu ngi liggéey ay Mbaye Ndiaye sëñ Mbaye Ndiaye Cheikh Bàcci sëñ Sidi Dieng ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi mi ngi dox macha allah lii sëñ Mor Dieng wax rek yoonu murit moom day dox rek ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax dama mënewut a wax nag baax na jërëjëf waaye ñëpp maa ngi leen di soññi rek di leen soññi ci liggéey bi te xam ne ñoo ko bokk ku liggéey ñàkk jariñu rek lépp ñoo ko bokk liggéey bi dañ ko war a engagé liggéey ko ndax sunu liggéey la yaakaar naa ñaqal sëñ Cheikh Awa Balla jar na lu ne ñaqal sëñ Cheikh Awa Balla jar na lu ne kon boog dunoo war a jéem a góorgóorlu képp koo xamante ne dégg nga yéene bi nga bàyyi loo doon def rek nga ñëw ci liggéey bi képp koo xamante ne yaa ngi masoo ci Daaru Marnaan ñu ngi lay woo même ñi ci aneer yi ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi teg ci mu nen ko bëggee ñu amee ni ko yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak xéewal ak wér ba faaw rek barke Serigne Touba jërëjëf sëñ Mamor waaw. Seex Bamba ne fu ma taxaw balaa ngoon mu ne fa jaar jaxantu mboor maw yoon ne su ma doon ab dëkk Cerno yoon jëm si ci man ku suubu tagugul wa baay baa ku tudde Cerno Ibrahima mooy sëriñam bu ndaw awaata fiima ca moomaat la njool ma daldi gàddaay ñibbi Kajoor sanc Pataar moomat waaye keroog ba muy dem dafa listixaarlu ñu ne ko ñibbil ren Kajoor tambaarlu keroog la pencum Poroxaan ma daanu maam faati Jóob wopp sëriñ Bakaanu ca moomaat la xaali ma Mor Anta ñibbi Kajoor la joor duna manant mboolem Kajoor jiital ko def ko xaadi mu raw ko teew ak kañu koy maadi mu boole kook Seex Anta ñuy sin waani jox leen Sëriñ Jeng afisul Quraani. yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information bu la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës de notification bi abonné fii ci Touba.net. Touba.net une chaîne d'actualité culturelle et information. Touba.net, la voix du mouridisme.